waa kon fa tabarakallahu jërë ngeen jëf xanaa nu bokk a déglu sëriñ bi dañu bëgg nag nit ñépp bokk a déglu kenn bañ jëngal dara ne ñépp bokk a déglu sëriñ bi kenn bañ déglu dara lu dul moom kenn bañ jëngal dara ñu bokk a déglu bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين أما بعد فأيها الإخوة المسلمون والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله. إنه لشرف عظيم أن أتحدث معكم اليوم حول حقوق الزوجين ابتداء من قوله تبارك وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة فخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وانطلاقا من قوله تبارك وتعالى ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. فهذه الآية الكريمة تصرح لكل من الزوجين حقوقا على صاحبه غير أنها خصت الرجل بمثل الدرجة التي لا تخفى على أحد. وقول الرسول صلوات الله وسلامه عليه في حجة الوداع ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا. فهذه الحقوق أيها الإخوة الكرام بعضها مشترك بين كل من الزوجين وبعضها خاص لكل منهما. والسلام. mbokk yi gannaaw ba ñu santee suñu borom julli ci sang bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñaan dina ci ay saabam ak mboolem ñu jàpp ci diine ji bala saabaram di soxla bindam ñoo ngi nuyu ñëpp ziyaare ñëpp baalu àq ñëpp baal ñëpp àq baalu ñëpp nag wax la wax kenn desul wala ñëpp rek mën na noppal góor day dugg jigéen day dugg mag day dugg ndaw day dugg gan day dugg dëkk day dugg ñëpp rek la boobu la bëgg ñëw nañu ñëpp. gannaaw loolu ñu ngi tëddee sa borom julli ci yéen bi dañu bëggoon sànnante ak yéen tuuti ay kàddu yi ñu jëmee ko ci xàqu ñaari way dencante lu ñu ci xiir maanaam xàqu góor ak jigéen
noonu laa ko mën a firee mooy àqu addina mooy bëri jigéen mooy àqu réew mi mooy bëri jigéen mooy àqu koñ bi mooy bëri jigéen mooy àqu kër gi mooy bëri jigéen ñoo fi na de wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadhakkaruun par ñaar lay def góor jigéen addina yëpp góor ak jigéen ñoo ko tabax ci laa bëgg a wax nag tuuti li may wax lu tax ma dugg foofu nag loolu ma tax nag lu ma ca xeer loolu ma tax nag damay dégg ci mbedd mi léeg-léeg ñuy wax naan góor ak jigéen war nañu mën a yemoo droit parité la foofu danaa koy dégg njuumtee ngi ci nag njuumtee ngi ci de dañuy wax parité góor ak jigéen yemoo képp loolu naa koy dégg loolu da am nañu njuumte bu ci nekk alxuraan la ñuy déglu wala keneen la ñuy déglu ñun di alxuraan la ñuy déglu ñun jullit ñi alxuraan la ñuy déglu parité boobu alxuraan àdduna ci yemale góor ak jigéen alxuraan àdduna ci waaye nan la ko àddoo yemale góor ak jigéen ci yëpp déedéet du loolu mënul ne yemale góor ak jigéen ci lépp mënul ne am na lu ñu yemoo nag d'accord alxuraan na mënoo waaye dafa am loo xam ne lii góor rek ko moom ak loo xam ne lii jigéen rek ko moom waaye bu ñu nee nag dañuy yemoo rek nga dégg kàddu googu daal di ko jël ni yemoo képp man na ëpp de di coow di kaas jigéen ñaa ngi wax naan nangam ma ni fa ñu waroon kaas dañu fa kaas ñu woon ca kaw la ñàkk yemoo gi du fii ca kaw la dafa naat damay gàttal waaye damay laaj jigéen ñi ana sikkin ana mu kala joxul sikkin ok moo lay mën a def borom sikkin bi ana sikkin mais sikkin amee ba léegi kaasoo amoo sikkin waxoo dara da ngay yàqal waaw góor yi sama la ngeen sama ngeen maa ngi ne ko bañ ana sa ngeen yemu leen am na lu ñuy yemoo yàlla mi xam wala yàlla maa tuddee téléphone yàlla xam. yàlla mi xam moo tëral lii la ñoo ko yemoo lii de kii ko moom lii kii ko moom bu ñu bëggee jaxase kii yi rek addina day yàqu bu ñu ko jaxasee bu yàqu rek li ñuy yem nañ ca ànd yem ko kenn ko lim moom mu jël ko addina muy baax bu ñu ko defulee addina dina métti illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir su ngeen deful ni Yàlla wax coow day bari rek ba jàmm dox kër gi addina bi réew mi góor ak jigéen ko seq saa borom ne ñetti paar la fa def ñetti xaar benn xaar bi góor ak jigéen ñoo ci yemoo képp benn bi góor képp ko moom benn bi jigéen ko moom kër gi ñetti wax ko yor ñu xam kër gi xam nañu kër gi ñetti wax moo ko yor benn wax bu daanu nag kër gi jeex addina ñetti tiir yi ñoo ko yor ñetti tiir yi benn bi ñoo ko bokk benn bi góor ko moom benn bi jigéen ko moom comme ni ngelaaw mel ngelaaw picc day am dënn am laafu ndeyjoor am laafu càmmoñ bu ñu ko jaxasee nag du dem ma gàttal rek damay taxal ba nga xam fi ma jëm rek ma dem ci ñi nga xam ne yii ñoo ko bokk nga xam ne kenn ku ne ci war a jàpp mu baax ci laay tàmbalee waxuma góor a gën jigéen de dugguma foofu wax jëmul foofu de waxuma jigéen a gën góor de waxuma foofu waxee moo foofu
damay waxee kii lii la moom kii lii la moom lii la ñu bokk foofu laay wax. waxewu ma kii moo gën kii déedéet waxewu ko. ngëneel saa borom moo xam fan la ne wax na ko. kooku moom daan ci dem. mais nag fii la nekk. moom waxul góor waxul jigéen waxul mag waxul ndaw nga fii la nekk dinañ daan ci ñëw. saa borom dafa ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi. parité ko góor ak jigéen ñëpp ci biir nit la wax ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi ñëpp du taxaw. ñoo ko bokk de. ittaqu rabbakum ragal leen seen borom ñëpp du taxaw ñoo ko bokk. kan alladi borom bi nga xam ne xalaq mu leen bind ñëpp bokk. ak lan fu mu leen bindee min nafsin waahida benn bakkan yéen ñëpp ngi bàyyi ko ci benn bakkan muy maam Adam wa xalaqa minha zawjaha mu bind ca soxnaam ñoo ngi ànd ba léegi de waaye wa basta minhuma rijalan kathiran wa nisaa séparation ñu séparé ku ne ci kër wa basta mu wesaare barkeel ci ñoom ñaar ay góor ak ay jigéen séparation am góor ak jigéen ragal leen yàlla yàlla mi nga xam ne mbokk gi ci moom ngeen koy laaj ak mbokk yi yàlla ngi leen di dégg de inna allaha kaana alaykum raqiba yàlla ngeen di annaasu ñëpp jëriñ ko nga ñëw wax naan yàlla ko moom yeneen ci biir ci atam yu mujj dafa am bi mu taxaw يا أيها الناس ألا إن ربكم واحد وإن أباكم واحد ألا لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا لأسود على أحمر ولا لأحمر على أسود إلا بتقوى ألا هل بلغت؟ قالوا نعم mooy kon nag fa liy balligh ash-shahid al-ghaib sang bi mooy firi aay bi mooy fàttali alquran wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim yéen fi firi yàlla dafa ne yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum yéen fi yaa ayyuhan naas mooy firi de yéen nit ñi yéen ñëpp seen borom benn la d'accord yéen nit ñi yéen ñëpp seen baay benn la d'accord d'accord kenn leen tëbu waaw ñu bokk borom ne bokk baay li ñuy bëgg bi ñu bokk baay bokk borom ku am borom am baay la ñuy bëgg bi inna rabbakum waahid wa inna abaakum waahid mooy taw gën nga de yaxtubu wa ala ba'irin te ko gën a toog kon nag li ma xam mbooloo toog ca kaw da ngay bëgg ñu déggal rek xanaa boo dee ma tax ba tëb bi sang bi ca ko gën a toog te xam ngeen ne ku toroxul kuy wàcc leen di bëri nga wàcc waaye bëgg ñu dégg ko moo tax ma toog ca ko gën a wa ala ba'irin moo tax ma toog ci jaww ma gën a mën mu ne nit ñi laa fadla li arab yi arab du adam de ñu ne ala la wax li nga baatu ala ku jàng naxu xam grammaire xam ne ala beneen affaire la ala dafa am lu gars yi foogoon nga ne du noonu de mooy la ala dégg ala du noonu de yi ngeen di wax du noonu mooy ala li ngeen jàpp du noonu de li ngeen defee du noonu li ma dégg di wax du noonu de ñu ne lu mu doon nga wax loolu ala de moo tax ne ala laa fadla li arabi ala ajami arab yi gën leen ajami de maanaam ñiy làkk arab gën na ñiy làkk benn làkk yéen itam yéen ñiy làkk benn làkk gën leen ñiy làkk arab de borom der yu fa xees yi ñi xees gën leen ñu ñuul ñi de ñu ne mu dee gën leen de yéen itam borom der ñi gën leen ñu xees yi kat ñu ko foo gënante dem na mu ne ilam tax ragal yàlla ragal yàlla moom yéen a ngi wax te ala lay wax de
bi mu paree mu ne ala ak ba laxtu waxu ma dem moo ko la dégg li wax am kay dégg nañu kay bala mu ne ko nag jeex na su ma ko fekkee ku ko fekkee détail bii na ko wax ñeneen mu ne man damay dem sama liggéey day jeex waaye ñu dégg sama kàddu gi ñeneen ñi fi ñëw fekk leen ko wax leen ko looloo tax di ko wax nii fa yuballigh ash-shahid al-ghaib ballighu anni walaw aaya waxal leen ma nit ñi leen ci boppam kon ngëneel ma ngi ci ragal yàlla bu jàggee ni góor bu jàggee ni jigéen góor ak jigéen ma ne am na cër boo xam ne ñoo ko bokk am na cër yoo xam ne yii nag ku nekk boo xam alquran nee na wala hunna mithlu llazi alayhinna bil ma'ruf jigéen ñi de am ngeen ay droit ci góor ñi waaye it am na lu leen war ak a gàtt jigéen ñi li may wax lépp ci la nekk mboolem li may wax ba suba mën ma ko génn danaa andi yeneen aaya nag waaye yooyu yëpp di lay wax de wala hunna mithlu llazi alayhinna bil ma'ruf jeexul ci la yenu de mën ma ko jeexal aay bu ma indi xaalis bu ma indi ci lii lay nekk yàlla mën a wax wala hunna mithlu llazi alayhinna bil ma'ruf jeexul mu baax ko ma wax foofu nag mu ne wallahu azizun hakim yàlla du seen morom ba lay waxal dëgg yàlla du seen morom yonent bi nii ala inna lakum ala nisaaikum haqqan yéen nit ñi góor ñi am ngeen xaq ci jigéen ñi am ngeen loo leen war a defal waaye jigéen ñi yéen tam am na loo xam ne war ngeen ko defal góor ñi. borom xam-xam yi ñetti affaire rek la dafa am lu ñu bokk wax naa la ko léegi ak lu ku nekk boppam ma ñëw ci ñu bokk nag am na ñetti yoo xam ne bu amee ci kër gi dina baax waaye soo amulee kër gi kenn ko def ñu ngi leen foofu baax dafa ni ñett ngi may bëgg wax yoo xam ne yii kër gu mu am kër ga mën na baax daa koy mën a sax foofu waaye day dem waaye kër gu mu amul kenn ko def du dem mukk bi njëkk moo di al amaana kóolute ñaari way dencante te wóolante amul mais doo ngeen bàyyi koy seen borom du dox de kóolute lan mooy kóolute est-ce que mooy yow nga wóoroon na rek déedéet waxuma loolu de soo ko wóoree te wóorul la da lay rey soo ko wóoroo te wóorul da lay rey dama ne wóor kóolute rek laa wax waxuma nga wóoru ko kóolute ak nga wóoru ko bokkul kóolute mooy na nekk ku wóor moom ku wóorul ku la wóoroo nga rey ko yow nag la ngay nekk ku wóor bu yàggee ñu xam ko góor gi la ngay nekk ku wóor bu yàggee moo xam la kóolute ko dana waaw soo wóoroo góor gi te wóorul yow ndaw si da lay rey de kalaale ka ndaw si soo wóoroo soxna si te wóorul da lay rey